nga ne lami sl wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer live sn mo nek ni ha yeen nga ko gis live tele bi xew ci jamono saf sa mu nga magu mo lo waaw te mot no boy ñawara bari alaykum assalamu alaykum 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 ali mo espoir waaw adversaire du ennemi adversaire du ennemi Je veux féliciter Boignard rek limu def am tay wajur yobul len makka ñaar ñom ñaar ñep yobul len makka lool mom dara gënu ko reej ci dama yaakar benen bi aussi grand de gaulle non bayna de gaulle bi legi maline bomb yo bokku la association des sages diko bax mom lool mo wara sama tangal di rafet lu jotay bi aussi dal vraiment ma sha Allah content na lool ko dina sama gërem wax parce que jabal gëp suñu jabal lañu ñom xalé yépp dañu wut ak lu ñu téré seen wajur kon ñu nit mama agé maka parce que ku jël ku yéewul doomu jamul dara sa doom do am dara wa da ngay yéene xalé yépp ñaanal leen waaw parce que adversaire do ennemi mais da ngay ñaanal xalé yépp tak ngëm yépp yalla yokku leen xewal bañu am lu ñu mëna téré seen wajur téré seen bop bobu ëllëgë kenn du dem di uti dara lepp yalla defal leen ko képp ko xamné yaangi tak nga ba encadrement entraîneur ñun lool rek lañu ñaan té ñol ñal lañu ñaan ci gëre bu sayna mohammed sallallahu alayhi wasallam mom lañu ñaan tamit ci kaaba ga waaw ci makam ibrahim lool rek dañu ñaan yeen ñëpp waaw di ñaan xalé yëpp képp xalé bu tak ngambu ma ngi lay ñaanal ci katunu yalla ak yontu bi li nga bëggal sen jabot yalla nga ko am ci barke yontu sallallahu alayhi wasallam waaw di ñaanal encore ak ak lamb yëpp yeen journaliste yeen yëpp ma ngi lay ñaanal yeen yalla yalla taxaw leen waaw wala sport mom sport la rek sport mais sport bi sport la day boole waru di taxalé bo xolé association des sages bi ñu bokk ni ña fa nekkon di bëreek di rayante di door ak lepp legi ñom ñoo bokk benn groupe di waxtaan di sotante xalaat di dem leen di diklé kon nak sport warul xajalé dafa war di boole sama présence fi mom man amna lo xamni bokkuma ci mour même bu dé waré bëré ak boyña wallay papam nek suma kilifa suma grand bu baax dem maka ba ñew warna mëna ñew siar ci ko lool rek la damuy dëgg adena li rek mo fi nek lool dëgg mo fi nek ñun ñaan nañ so ñun dem ba nek ay maguette ñom ñoñu di modok ñom ñun remplacer ñu association des sages bi sa image bi symbolique la dé di boone na lu bari wallay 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 juuf machallah jere juuf content na ci pour groupe bi nak bani tan dogo jitam sa bay bi sa lepp sa yayi nak bi nit ba ñu and ak ñoom kalam bi yalla ra ñu di la ñaanal nak ndax sa boy
bëré kon ku fi nek rek di sunu dom ci lo yengutu ñun ñepp dañ cey jog entité rabati na nak yow biñ la juré di la ñaanal fa nga bëgg yegg yal na la fa yalla yegal di ñaanal nak sa yaay gi nga xamne ak sa baay bi nga xamne yobbu nga leen makka yal na kala gi rap yal na kala gi rap cheikh bi ñong koy ñaanal di ko ñaanal gudd fan di la ñaanal gudd fan yow di la ñaanal wër di la ñaanal jam ngay am ay ndami ndami nam ndax sa ndam rek moy sunu ndam jërëjëf ñang waaw